salaamaaleykum les patriotes maa leen nuyu di leen siyaar seen frère la Cheikh Anne dama bëgg a ñëw rek wan leen sama position sama diggante ak TFM ak télé bu mel ni TFM boycotté ko man loolu lu ma gëm la jëmm ji moo tudd Ousmane Sonko lu mu am internet moo ko may lu mu am demoon nañ ba tuddee ko candidat Facebook communication bi yegg na ba CNN dëkk bi télé bi gën a mag si Amérique ñu koy wax CNN une semaine muy wane Ousmane Sonko dem leen CNN ngeen bind Macky Sall ndax di ngeen ko fa gis. du TFM ko fa yóbbu de léegi nag le président Ousmane Sonko benn yoon la def émission TFM ñu invité ko fa mooy émission boobu noonu si émission bii ñu comme émission bi ñu invité Amadou Ba mu dem ñu naan ko foo toj Ndoye Bane moo ko doon laaj ak Binta Diallo Gueye mu ne leen ñi toj lañ fi bëgg a jëlee ñun dañoo bëgg a tabax keroog la Ousmane Sonko gëj si émission yi te pourtant li muy ut yëpp am na ko. communication bi jàll na ba international CNN Al Jazeera France 24 ñëpp fekk si ko si Facebook pourquoi ñun mënuñoo continuer lool ngeen naan noo Amadou Ba dafa waroon dem foofu démasqué na gars yi kon yéen a ngi soog a démasqué gars yi ñun ñuy dëkk bi di tàkk ñuy xeex ñuy barricade Ousmane Sonko ñu di ko jàpp si ngeen soot di rey xale yi ñuy teg ay mike ak ay lamb ak ay Dakar na door pa ma ne ko aaye war sa moomee nañ dellu fañ jógee olof day wax ne ku xamul fa nga jógee woon dëkk boo dem fekk fa borom toog dellul kon fa nga jógee woon boo demee da nga fa fekk say mbokk même bu dee dëgg ngay wax ko say biiru mbokk yow boo toogee sa biir kër Amadou Ba bu toogee biir këram rek def vidéo wax lu mu bëgg a wax Sénégal yëpp xam dégg ko parce que plateforme yëpp ñoo ko moom ñu tasaare ko fépp mais tey TFM la ñuy jël logo am maanaam ñoom image su TFM la ñuy jaay maanaam dañuy dimbale TFM di ko jox Macky dem na nañ woon TFM na yëg ne nguur gi fi ne woon jógee na fi keneen a ñëw man loolu laa gëm parce que réew mi dañ ko war a defal ñi mënumaa comprendre nga invité benn leader Pastef saaga ko directeur bi jëlut benn décision télé bi jëlu si benn décision ñu di ko saaga publiquement toroxal ko loolu lañ si jublu woon Amadou ne moom dafa dem pour jàllale message bee ko ñor pourtant Amadou sa message jàll na 54% yi ñu wooteel TFM moo def propagande bi ba ñoo ñu wooteel ñu wala ñu topp ñu TFM musuñu defal benn promo pour ñun ñu am li ñu am tey TFM lu mu mas a def rek mooy gas ñu suul président Diomaye fii la woo ki sant Ndiaye rëb di te muy def revue de presse Mohamed Ndiaye mu saaga ko si émission bi toroxal ko man keroog vocalu deux minutes laa yónnee Diomaye di naqarlu loolu ne ko nag waroo leen fa demati parce que ñii lu ñuy am du ñu ñooñu koy may te mayuñ ñu lu ñu am ba tey nii kon bu leen waroo leen fa dem pour man loolu laa gis te loolu man la concerné Amadou li nga bëgg a wax leer na askan wi dégg nañ ko du TFM ñoom la nit ñi di xool wala ñoom la ñuy seetaan man loolu laa gëm te loolu nag moo war a nekk waaye Pam nga Ndiaye fii la woo Cheikh Thioro Mbacké invité ko pour rek ba sëñ Mountakha ne Baye Fall yi yeesal naa sama wóolute sama diggante yéen pour ngeen régler dëkk bi lan la si Pam nga Ndiaye jublu woon yàqte Cheikh Thioro wax loo ko mu def contrôle si xalifa bi loolu rek moo ko ñoroon si émission bi mais tey dëkk bi dund bi mu ngi wàññeeku àll bi lamp yaa ngay tàkk pourquoi Pam nga Ndiaye woowu Cheikh Thioro woowu ko de affaire Touba tey li nga xam ne mu ngi fay am programme yi woowu ko si programme de parce que loolu moo leen ñor yàq gor démasqué gor won ko ne ko doo gore woo invité kilifa di ko saaga ma ne man naa dem foofu même bu ñu may saaga moo wax pour askan wi xam xanaa askan wi kon TFM la ñuy seetaan askan wi seetaanuñ TFM ñun lu ñu may télé mayuñu ko li ñu am télé mayuñu ko laa bëgg a wax Amadou nag jërëjëf respecté nañ la nit ku baax nga ku am xam-xam nga waaye borom xam-xam ay xale duñ ko fooyee yàlla na la yàlla dëgëral sàmm la mais maa ngi ñaan Pastef parce que lu leen métti ñu te télé bu ngeen dem yéen ñun dañuy fanaanoo xoole ba bët set di dagg te seen vidéo di ko tasaare fépp si plateforme yi TikTok Facebook kenn ku nekk si patriote li mu yor si plateforme kenn xamu nu toll pour seen wax mën a yegg si askan bi man 2000 ñaari junnee téléphone laa dugal Sénégal si àll bi pour seen waxi le président Ousmane Sonko projet bi mën a yegg si biir nit ñi mais te am na ñu ma gën a pire fuuf te looloo ngi daw ba léegi mais kon soxla wu ñu télé sama gars yi Ousmane Sonko li ko fal li ñu may 54% yi ñuy wax te mu ëpp ko te compte boolewuñ ci liñ sàcc 54 yooyu nag ku si nekk yor nga téléphone te ku nekk message bi téléphone la jaar yegg si yow du télévision wala nga dem YouTube wala plateforme yi TikTok ak ñoom seen ay Facebook ñuy wooyee suñu candidat Facebook bàyyi leen TFM te yàlla tax dimbale ñu ñun
toog di seetaan image TFM lu ñu teg lépp ñuy taal dëkk bi ngay teg Dakar ne dort pas nga invité kilifa di ko saaga directeur bi du directeur du kenn ku jël décision si loolu ba tey